زاد الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماء ما لبس وسفر إلى مريد بالخير مقبول أشكر بدار سافي بالخير مولود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu nuyu mbokk jullit yi, ñuy jullit di nuyu lislaam, di ñaan suñu boroom suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmandeem ak njéggalam di matale. mu mel ni dañuy dellu siwaat ci suñu jotaay ak yóbbulum ndaw ñi, comme niñ ko baaxoo di defee, muy jotaayu xam-xam waaye di jotaayu fàttalikonte. mu nekk jotaay boo xam te ni jotaay la yu am solo. ñu doon jàngale nag suñu téere bii ñuy wax al jawharun nafis. ñu tolloon nag suñ jotaay bi mujj doon jàngale li ñuy wax laab, mooy tahaaratul hadas ak tahaaratul xabas. laab ci say yére ak laab ci saw yaram. kon tey nag ñu ngi tàmbalee ci bunt bi jàngale nan lañuy dindee sobe su la taqee. tax mu ne faslun lii ab bunt la fi izalati najasati, ci dañal sobe, wama ak la nga xam te ni yataxallaxu dana aju bihaa ca moom dindi sobe ji. isa taxayyanat nem ràññee nga najasatun sobe, xusil kon raxaseef ko bi mutlaxil maa i ci ndoxum mutlax almahaal barab ba taxabbudan ngir jaamu. laakin nama waaye nag asoobu mbalam ma in askalat nem sikki sàkk nga najaasatun sobe, yox salu def na ko raxas amu man cig matale yaa rajul yow waaji. kon dafay jàngale nan lañuy dindee sobe. mu ne nit ki bu fekkee sobe daf koo taq, nga xam ne bu dee ci ay yéreem la, wala mu nekk ci barab bi muy jullee, moo xam ci jaadaam moo xam mbasang la, waaye wóor ne ko ne sobe si kat fii la tàmbalee taq ko ba fii nii. mu leer ko ne sobe si kat taq na ko, waaye ci diggante bii ba fii la taq. kon li war mooy mu dem xool fa mu taq, mu sotti ca ndox raxas ko. bu dee ci yéreem noonu la, bu dee ci jullikaayam noonu. waaye nag bu dee dafa taq ci aw sërëm, maanaam ci yéreem, muy sikki sàkka nag xamut fan la taq ci ay yéreem, nga xam ne bee xam na fi mu taq, waaye bii nag dafa koo taq te xamut fi mu taq ci ay yéreem. kon ku bu boobaa li war mooy mu dem raxas yére bépp, maanaam mu fóot yére bi lépp, yére bi ba mu set, fóot ko ci ndoxum saabu ba mu set. ndax am nañu ne ndoxum saabu moo gën a mën a setal, waaye nag ndoxum mutlax moom faaw dina ci am. moo xam da nga koy jiital ci ndox mi, lu njëkk nga koy fóot nga xooj ko ci ndox mu set, mooy ndox mi la wax ne la mooy ndoxum mutlax, te mooy ndox mi nga xamee ne couleuram soppiku wut, aw xetam soppiku wut, aw cafkaam soppiku wut. ndox moom ngay wut xooj ci yére yi ba pare, boo paree nag mën koo fóot ak saabu wala leneen luy setal. wala boo ko defut, boo fóotee ak saabu wala leneen luy setal ba pare, nga yàlla ngi ko ak ndox mu laab nii mu la wax, ko defee yére yi da daal di laab.
kon noonu lañ ko war a doxalee. mu ne wan nadduxu ak wis bi maa in ci ndox waajibun lu war la isaa zakatta ndeem sikki sàkk nga fi isaabati naj si jot sobe eqtaf xeeñcul. waaye nag walam yakun du war an nadduxu wis ala lazi ca ka nga xam te ni xad sàkka sikki sàkk na fi najaasatin ci sobe fi najaasatil musibi ci jot ak sobe rif xeeñcul. mu ne nag bu dee ki nga xam te dafay sikki sàkk nag sobe laal na ko wala laalu ko mu ne kooku li ko war mooy mu wis yëreem. ci misaal nit ki dafay romb fas muy tuur ndox muy sikki sàkk ba xam ndox mi fas wi di tuur saw mi laal na ko wala laalu ko, wala mu romb mbaam wala yu mel noonu nga xam ne day sikki sàkk ba xam laal na ko wala laalu ko, wala muy sikki sàkk ba xam laal na ab jullikaayam wala dara. kon boobaa dafa war a wis. bu dee jullikaay ba na jël ndox rek xëpp ca wis ko bu defee bu wisee rek na jàpp ne sobe si dañ. bu dee ay yéreem tamit na jël ndox rek wis ko ci yére yi jàpp ne set na. waaye bu mu ko jima raxas ba mu set di ci sotti ndox di ko raxas déedéet na ko wis rek. wis nag mën ngaa nekk sa loxo nga tàngay wis ko, wala nga tàng ci ab kopp wala lu mën di doon nga wis ko. boo ko wisee rek mu jàpp ne kon sobe si deñ na. mu ne nag bokkut ak ki nga xam te ni moom dafa dugg ci wanag ci misaal ba génn xool ci ay yéreem fenn tooy muy sikki saaka ba xam li tooy ci yére bi sobe la wala du sobe. kon kooku heure bu ko lool dalee rek dafa war a jàpp ne li gën a wóor maam du sobe. waaw heure bu duggee ci wanag ba génn gis fenn fu tooy muy xool ba xam sobe la wala du sobe rek na jàpp ci xelam lii kat du sobe. bu jàppee ne lii ci xelam du sobe du jar mu koy wis, du jar mu koy da koy bàyyi noonu rek. waaw kon day jàpp ne du sobe rek mu bàyyi ko noonu. mu ne waman sakara ku julli waman sakara ku fàtte najaasatan sobe ku fàttaliku koo xam dafa fàttaliku sobe. moo tax mu ne waman sakara ku fàttaliku najaasatan sobe bi asna istalaati ci biir julli gi xataxa kon na dog du julli ga duunal imtiraa i lu dul déng-déng lu dul werante. in lam yakun neem nekkut yaxaafu di ragal ay yaxruja mu génn min waxti salaatihi ci waxtum julleem wa falaa xatax kon déet mu koy dog isan boobee. mu nekk ki nga xam te ni dafa julli ci biir julli gi mu fàttaliku kon ne moom yéreem taq na sobe. ci biir julli gi mu fàttaliku ne kat moom ay yéreem taq na sobe. mu ne kooku kat na dog julli ga bu fekkee leer na ko ne bu dogee julli ja mën naa dem tàqalikoo ak sobe si ñëw julliwaat te waxtu wi du jeex. kon mu dem na dog julli ga dem wutaat ay yére yu tàqalikoo ak sobe sax ñëw julliwaat. waaye bu ko leeree nag bu dogee julli gi balaa moo dem di tàqalikoo ak sobe sax di ñëw waxtu wi julli wi du ci am sax benn ràkk nga xam ne waxtu wi day jeex. kon boobaa bu mu dog julli gi de ne julli rek bu jullee ba pare nag daal di sëlmal daal di koy bàyyi te teewut julli ga day baax. waaw ndax sobeem mënees na koo fàtte julli ba pare su fekkee waxtu wa jeex na kon du baamtuwaat julli ga. waaye bu fekkee nag waxtu wi jeexut kon dañuy sopp sax ci moom dañ koy sopp rek mu dem baamtu ko, waaye loolu yàqut julli ga. boo ma ne wa man salla ku julli li nisyaani ngir fàtte jaraagoog daw ne wa baax damaa ginnaaw ba nga xamee sax salla mu sëlmal na xatta sàkkara mu fàttaliku sobe sax fa innahu ne ko moom yu xeet dana baamtu maa laa xam te salla julli woon na ko fi waxtu yi ci waxtaam ba faxat dong xalati faaxil xudamaa ci dëppoog ba xam-xam. kon moo nekk noonu. mu ne képp koo xam da ngaa julli ci sobe, waaw da ngaa jullee sobe nga am da ngaa am sobe waaye nag sa yére wala dara mu fekk nga jullee ba pare ba nga jullee ba pare fàttaliku buñ ko fàttalikoo nag fekk nag waxtu wa des kon na dem julliwaat julli ga. waaye bu fekkee nag ba mu koy fàttaliku fekk na waxtu wa jeex bu boobaa du baamtuwaat julli gi du ko baamtuwaat teewul julli gi day baax. waaw kon loolu mooy àtte bi nga xamante ni
mooy ab àtteem. ki nga xam te ne dafa sol ci misaal yére boo xam dafa takk sobe muy julli ba am ñetti raaka mu fàttali ko ne man de nekkate yére bii ma sol taxoon na sobe waaye nag xam na ne bu daggee julli gi mën naa dem dindi sobe si ñëwaat julliwaat te waxtu wi du jeex kon bu boobaa day dagg julli gi dem dindi sobe soosu te ñëw julliwaat waaye bu ko leeree na nag bu daggee julli gi dem di dindi sobe sa di ñëwaat na fekk waxtu wi julli bi bu dee tisbaar mu jeex ba nga xam ne du ca am sax lu mat benn rakka kon boobaa day àggale julli gi rek boobaa waaye sërmal te du jar muy baamtu waaw moo tax mu ne ci fàttali ko ci biir julli gi waaw ak ki nga xam te ni dafa julli ba pare kii ne dafa julli ba pare doola fàttaliku ne sobe moom takkoon na ko kon kooku it day dem xool rek bu dee waxtu wi des na ñu sopp ci moom mu dem baamtu ko bu waxtu wi jeexee nag alhamdulilah mu bàyyi noonu teewul julleem day baax kon loolu mooy yi nga xam te ni bu la dalee ci biir julli ak digganteem ak sobe si ni nga koy dindee moom la doon jàngale kon bunt yi foofu la yem kon xañ na dañuy yemale fi suñuy kàddu li wax ne lépp lu fi jub ci yàlla la lu dëng nag ci suñu jëm yu xeeb yi la yàlla nañ suñu boom defal dégg ak topp defal ñu diine lislaam ju sell di sant it mbokk yi teew jotaay bi yépp yàlla na leen suñu boom fa yow yiw boole leen ci yiw yi gën a kawe kon ñi ngi wax ne in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk Sénégal mbokk Afrique mbokk Europe ak États-Unis lu bees tax judd na ci réewum Sénégal ñeel wàllu tabax loolu lu mu xanaa entreprise TRTP Touba réalisation travaux publics lépp lu ngeen bëgg a tabaxlu moo xam dëkkuwaay villa grand ak moyen standing wala immeuble wala bérébu liggéeyukaay wala juma wala jàkke wala ngeen bëgg a def transformation intérieure ci seen biir kër wala ngeen bëgg a changer seen xarkanamu kër dama ne mbokk yi TRTP Touba réalisation travaux publics moo ci gaaw moo ci mën te moo ci gën a xarañ ndaxte ay liggéeykatam ay jàmbaar la yéen ñi nekk bitim réew wala sax yéen ñi nekk ci biir réew mi njaaxare jeex na am ngeen nag ku leen di tabaxal ci ay plan yi ngeen bëgg jokkoo leen ci ni mu gën a gaawee ak TRTP Touba réalisation travaux publics seen aajo faju te du ngeen sonn te kenn du lubal seen xaalis TRTP su ngeen xoolee seeni maquette yii xool it seen plan architectural yu yanji yii ngeen xam ne ay tabax yu mucc ayib yu ànd ak kaaraange la ñuy defar TRTP Touba réalisation travaux publics noo ngi Dakar Cité Port kenook Juma Masalikul Jinaan lépp lu ngeen bëgg a xam ci TRTP mën ngeen ñu dugg suñu site web www.toubartp.com wala ngeen dem ci Facebook Instagram wala YouTube bu leen neexee it ngeen woote ci téléphone bi di WhatsApp bi itam 77 812 46 13 77 812 46 13 ak TRTP Touba réalisation travaux publics tabax leen seen ëllëg. sanadul lazi fi